salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk internetu Lutte TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne ci ay programme Lutte TV tey nag Omar ñu ngi fii nag Malika waaw seet si fii nag mbër boo xamante ni day daawaale yàlla c'est parce que dëkkul Malika waaye avant dara rek dañ koy dalal nuyu ko bàyyi ko mu nuyu ñuy seetaan Lutte TV ñu naan ko Géant bu Bargny ñi naan ko Ndiol Géant borom Bargny wala ma ne borom Saloum parce que moom xam naa ne moom Saloum la gën a féetee moom mu ngi ci àll bi rek Géant maa ngi lay bëggee di la nuyu di la ziar. salaamaaleykum Boucar maa ngi lay fay ginnaaw bi nu sant yàlla julli soxna te bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi nuyu Sénégal gi yëpp bàyyiwuñu kenn xam nga di nuyu waa Bargny bu baax a baax a baax. kan mooy Géant. Géant benn xale la bu dëkk Bargny waaw débuté si làmb 2016. 2016 waaw yàggul di si bay waaram quoi. si bay waaram. 2016 nga dugg ci làmb. waaw 2016 laa si. nga takk ngeen bu bëri mbapat wala combat wala lan. bëri mbapat. bëri mbapat waaw. raw gadu wala leese. poussière. poussière waaw. foo bëree poussière. Tëngéej. Tëngéej nga njëkk a takkee ngemb bëri. waaw bëri poussière jour bi nga njëkkee takk ngemb lan nga sentir takk ngemb rek ñu ne tey moom damay bëri ji damay nekk mbër. non boobu moom sentiruma dara ndax ay sama xarit sax ñoo ma si dugal ñoom laa doon gis ñuy bëreentu nii rek. bés boobu ma ne leen tey moom faa ma bëri faa ma bindu bëri. waaw. nga bëri def nan. ma bëri tey sama benn grand jaraaf. waaw mu daan mu daan la waaw. mais depuis loolu ngay continuer. depuis loolu mooy continuer après si biir année boobu si laa dem Joal. bu ma demee Joal bëree fa benn mbapat jël ko nag. jël fa nag waaw. waaw. naa bi nga jëlee nag nga rakaaju nag. waaw nelawu ma moom wax dëgg. ba bët set mais. fur et à mesure dama continuer rek xam ne lii war naa see mën a am quoi. waaw depuis 2016 ba léegi nga def si mbapat bi 2017 nga def raw gàddu wala. non non doo man poids léger 2017 poids léger directement laa def. nga liggéey poussière poids léger nga jëm. waaw poids léger laa def loolu day na waar di. waaw. waaw waaw. naka nga dundee woon saison boobu noonu neexoon na wala. poids léger waaw neexoon na de saison boobu moom neexoon na trop. waaw. waaw nga jóge léegi dugg luur. dugg poids lourd yàggu ma yëg sax. yàggoo yëg waaw fin corona bi laa yëg rek. waaw te amateur yi ma sonal rek. amateur yi la sonal. waaw parce que ren dañ gis ne Géant daanaka chaque année bu ñuy lim si mbër yi ëpp li ñu ëppale drapeau Géant da si bokk. parce que Géant day compétir Géant amul benn nag amul ñaari nag Géant tout le temps mu ngi si àll bi di compétir lan moo lay motiver Géant ba tout chaque fois rek mu ne si àll bi di bëri. man damaa bàyyi lépp Boucar man dañ ma wax jàngal ma ne jànguma. ñu ne ma jàngal métier ma jàng tuuti bàyyi. dem géej ba mu yàgg ma bàyyi. kon bu ma nee bëree laa bëgg rek tout le temps man dama war a bëri laa yaakaar. sama option yëpp si la nem loolu moo tax du ma ko caaxaane. moo tax doo ko caaxaane. ñaata làmb nga am rek. ren def naa 16 final nag. am nga 16 final rek. waaw jël 11 drapeaux. am 11 drapeaux. waaw. loolu bëri na de. bëriwul de. bëriwul. 16 final bëriwul. damaa yéex a bëri moo tax sax. lu waral loolu yéex a bëri bi. blessure bi daf maa sonal trop. da nga amoon blessure. waaw moo ma arrivé waat sax si tournoi bi. ok waaw si tournoi boobu noonu dinañ si ñëw mais comme 16 final yi nga xam te ne naa moom nga wax ne moom nga am. par rapport ak yow sa bilan yow naka nga gisee ne sa saison neex na wala neexul. saison bi waaw tane na rek. tane na rek ndax daan naa ëppal loolu. par rapport ak li nga si financé si xaalis li nga waajalee lamb yi combat yi lan nga jàpp ne tey. non daaw moom waaju ma sax. waaju ma wax dëgg yàlla sama bénéfice nag moo si nekk laa yaakaar ndax waaju ma de. wax dëgg yàlla ndax maa ngi woon si blessure bu metti sama baasul mooy sama première lamb bu ma génn. bu may jël baasul. te boobu saison bi xaaj na. nga enchaîné am si 16 final ñu ñëw tamit si tournoi bi nga ñëw bokkoon ci favori yi. ni ko mën a waxee. parce que keroog gis nañ nga bëri fay falam mais après nga daanu nga gaañu. ba bi ngay bëri général Malika sax am na ñu naan ne Géant est-ce que nekkul day may affaire ma ne la noonu li fii amul maye. blessure ko jàpp moo tax mu doxalee ni mu doxalee mais nekk nga dundee blessure boobu noonu. loolu moo ma gën a metti nag si saison bi ren. ndax tournoi boobu vainqueur moo ma taxoon ñëw. ku gis keroog ni ma ñëwee. li ma topp rek nga xam ne tey jii nii. gëm-gëm laa àndaale ak fulla ak jom. ma ñëw nag def compétition bu jaar yoon dem ba si biir nag cat dugg si. waaw mais man amoo lu may maye. amoo looy maye. moom ma làmb yi ba koy maye. waaw dafa mel ni ñi nga dajale foofu moom daanaka xamante ngeen. waaw xamante nañ bu baax mel num Serigne Ndiaye daal laa xam ne. moom laa si musul bëri ak carrière. Serigne Ndiaye keroog ngeen door a bëri. keroog la ñuy door a bëri. keroog. waaw naka nga ko gisee si saison ren bi. saison bi waaw def na saison bu baax de. waaw Serigne Ndiaye te ndaanaan la aussi. ndaanaan la. waaw général Malika ñaata yoon ngeen ba kooku moom bëri ngeen lu bëri ren moom. non benn yoon lañ bëri. bëri ngeen gànjaay. waaw ma daan ko mu ñu ñëwaat fii mu génne ma. mu génne la. gànjaay bi da nee na moo la daan. daanu ma gànjaay xam nga ni da ngay sportif. da ngay daan di daanu làmb ji kenn mënu fi ne te doo daanu ñun ñëpp ay champion lañ mais faaw ñuy daanu. faaw ngeen di daanante boo daanoo nangul rek. waaw faaw ngeen di daanante te sax pour làmb ji neex.
non loolu mooy yoon fii ku fi ne du daan ku fi nekk ne doo daanu rek da ngaa wax lu la ne. waaw. moom kuy bëri gars yi la daan moom. coow li nag bëri na voilà balaa ma ñëw si coowu làmb ji sax. saison bi gis nañ ne depuis lors Géant pour mu am combat problème la lu xew. adversaire daw rek. comme ñan. carrière Bawol première. carrière moom dawul moom. wóor na yàlla sama combat moom promoteur doon nañ ko ba sonn mais day daw day nangu bàyyiwaat nangu ba keroog ñu daje si tournoi bi. pourtant yéen ñaar combat bu neex la. combat daaxu ko. combat bu jaadu. waaw combat xale. loolu la war a def nag ñu bëre. ma wane sama bopp sax. waaw. Boy Sine bu Parcelles laa bëgg nga bëre ak moom. ah mën na nekk. si moom lay des rek. waaw. bu ñu ko joxee nga jël. waaw ma jël ko kay nu may xaar. budul ñaar ñooñu. grand yi may ma chance ko si mel ni Ngel Jon war naa mën a may chance loolu du combat. Ngel Jon waaw. Ngel Jon teg leen ay victoire yu bëri de. mën a may chance kon mu ngi toog avance mu ngi traîner rek. waaw moom de avance mu ngi traîner. waaw dama jël. moom tam blessé ko xawoon handicapé ñaari saison yi rek. non may chance ak ñu bëri. waaw budul kooku. Forouz man. waaw. mu may la chance. non damay ñaan quoi dañoo may chance. da ngay ñaan chance daal. pour grand yi may la chance. waaw. temps yi nag coow li bëri na. CNG bi fii nii ay Kéba Kanté gis nañu def ay sorties di kaas di wax façon wax yoo xamante ne peut-être war na mën a nekk. mais yow sa gis-gis si loolu noonu tey coow li nga xamante ne yaa ngi ko gis temps yi mu juddu CNG kay di kaas fii problème mu kagul fii nii dagg yi fii nii yow sa gis-gis ci maanaam tey liggéeyu CNG par rapport ak at yi bu weesu ak at bi nga xamante ni tey tabb nañ fi CNG bu bees sa gis-gis en tant que mbër. non man moom sama gis-gis CNG bi buñ gisee ñu jëlee fi CNG bi fi nekkoon. pour liggéey bi gën a dox la quoi. gën a yokku. gën a yokku la mais CNG yi gis nañ daal affaire yi dafa xaw a dëgër si ñun trop si mbër yi sax. côté mbër yi. waaw wàllu dagga bi. nañu si jàppale tuuti nag. xam nga wàññi ñu ko. wala ñu wàññi pourcentage. dañ ko war a wàññi sax loolu moo yoon wala ñu bàyyi ko mieux vaut. ndax làmb dafa metti xoolal nga wàcc ànd ak say mbokk fu ne nga dugg fa. ñëw bëre combat ba pare dem CNG ñu ne la temps nga fi am. dagg nañ la temps loolu dafa xaw a metti. da ngay gis booy bëre ba pare desal ay nit bor yu bëri. barki yàlla ku ne xam na li si làmb. dañuy ñaan rek ñu gën ñoo jàppale waat. gën a jàppale mbër yi daal gën ñoo jàppale man moom ni ma koy waxee rek CNG bi mu fiy ñëw c'était pour jàppale mbër yi. défendre mbër yi. loolu kese lañ leen fi tegee. dañu war a dimbali te yàlla rek tax. loolu mooy yoon. billaahi dafa métti dafa tar. barki yàlla. waaj làmb préparation làmb rek beneen affaire la. surtout mbër yi ndaw yi. waaw fu ne ngay dugg te liñ lay fay jaru ko. mbër mu ndaw dafa sonn. waaw liñ lay fay yow boo defee sa bilan rek si avant combat bi lay mat lépp. boo xam ne nag Balla Gaye génn Gris Bordeaux génn kaas waaye ni ma koy waxee rek kaas nañ mais pour man yéex nañoo kaas parce que peut-être bi ñuy kaas dañ leen dagg. peut-être Balla Gaye wala Gris Bordeaux dañu xaar bañ dagg leen ñu door a génne kaas te pour man waroon nañu mën a teel a kaasal booy yi ndaw yi bi ñuy dagg booy yi ndaw yi su mel ne Liss Ndiago ba ñuy téye reliquat mu toog fi ay weer daw jooy fu ne ba ñëw arène nationale sax ne maa ngi jégalu bu dee maa tooñ maa ngi jégalu yaakaar naa ne man foofu lañ leen di xaar mais nekkul nañu xaar bañ dagg leen ba pare donte dagg bi ñu leen dagg sax peut-être mën nañ ne am na lu ñu si war a mën a wax ak CNG ñu am lu ñu si baal ni may waxee rek ñu wàññi pourcentage yu làmb yi waaye ni may ko waxee rek mbër yi jiitu ne ci kaw nañu yërëm ñi ne seen ginnaaw nga xam ne dañuy sonn si ñoom di daj si ñoom lu ne ñoo mën a défendre booy yi ñoo mën a encadrer booy yi ba lépp lu booy bëgg ci làmb ji wala lu booy nama ci làmb ji mën ko am li ngay wax si sortie boobu noonu Balla Gaye ak Gris Bordeaux def ginnaaw bu ñu leen daggee ba pare. non ñoom ñaar moom dañoo yéex a génn. waaw ndax booy ñu ngi leen teg lu metti ba si baaba jaxal sax. si baaba jaxal lu metti lañ ko teg. ici amay dégg. te ñoom man li may wax rek dama naan làmbu arène affaire lobby la. comme ñoom bu ñu jógoon rek farlu. affaire dina wàññeeku. li ñu bëgg dañ koy am li ñu bëgg dañ koy am force. loolu mooy yoon mais ñoom dañuy bàyyi ba affaire wàll yu wéy instant tool ñu topp si ginnaaw. mais instant tool ni ñoom booy lañ war a sóoraale war ñoo sóoraale seen bopp ndax seen wàllu wéy na. ñu leen di ñaanaat ñoom comme ñooy suñuy grand ñooy jiitu. bu ñu bëggee làmb ñoom ñoo tax. ndax ñun ay xale lañ. ñu jën ñoo jàppale rek di wax ak gars yi kon ñoom ñoo ñu gën a yomb pour gis gars yi. waaw ñu wax ak gars yi bu baax. gars yi gën a oyofal mbir mi daal. dañ ko war a oyofal Boucar. waajtaayu saison bi. saison bi waaw ñu ngi si kawam gisoo ñu daw laaxu ji. yéen ci hivernal yi. waaw lay wut fii nii. ut doole. waaw. kattan. waaw li ma daloon daaw laay bañ mu dal ma rek. daaw waaju ma saison bi. daw ma fenn quoi. mais ren dama jaayante. jël samay moyen génn. pour ñëw entraînement ak ñi may jàppale. waaw pour ñëw daal yokku doole. waaw loolu laa bëgg. yokku kattan. loolu nga gis si début bi yaa ngi sant sa bopp. waaw maa ngi sant sama bopp ndax gars yi duñ la may dara da ngay entraînement bu baax de. entraînement normal. waaw di lekk ba suur boo ñëwee rek yaa ngi tëdd nelaw. ok waaw. loolu mooy problème. kon saison déwén bi du yomb. waaw mënul yomb ndax ñun nee naa li mooy suñu option li lañ yaakaar pour def lépp pour yóbbu suñu yaay màkk
tabax ay kër yu rafet xam nga ëllëg ñu yor suñu njaboot kon si lañ war a mën a rayante quoi. defar suñu ëllëg nga dëkk nag dëkkuwaay làmb parce que ku ne Bargny ne Quench ku ne Bargny ne Sapeur ku ne Bargny ne Forza ku ne Bargny ama neex sax peut-être mën nañ ne Tëngéej lay gën a représenté Tëngéej la dëkk waaye naka ngeen di dundee yéen en famille wala yéen mbër yi naka ngeen di dundee ngir maanaam gën a dundal làmb biir Bargny non Bargny moom jàmm moo fa am asalaam quoi ndax gars yi yëpp dañuy foo leen fekk dañuy kaf di ree xam nga ñu topp suñu ginnaaw grand yi ku si mel ni Forza moo jiitu waaw Quench su topp si ñun ñu ñëw ñun xale yi am na sax yeneen suñuy grand yu fa nekk ay Bruno waaw dama ko fàtte woon waaw ñoo ñëpp suñuy grand lañ ay 16 21 ñoom Cap de Bis ay caabi géej yëpp ay grand champion lañ seen ginnaaw luñ topp mais daal boo bëggee dégg-dëgg Bargny dëkku làmb la te dafa am ay xale yu fa ne Boucar ay xale yu tuuti yu fa nekk yoo xam ne dañoo débuté si làmb am na ñaar ñu si jot a génne sax ku si mel ni Seyni ak Aldemba mais am na yeneen champion yu fa ne dama bëgg daal gars yi waa dëkk bi jàppale leen gëstu leen saytu leen pour ñu mën a am dara si làmb ji ndax làmb dafa metti waaw kon boo amoon loo ci bëgg a yokk rek laataa ngaa tàggatoo waaw boo amoon loo ci bëgg a yokk rek laataa ngaa tàggatoo waaw man damay santaat rek Boucar di sant dañu may jàppale bu baax a baax a baax di sant dañu may àndal ñëpp bàyyiwuma kenn di sant Pa Adama Cissé bu baax a baax a baax kooku dafa may jàppale si lépp barki yàlla nu ma mel rek moom la di sant grand Babacar aussi buy dëkk Baasul koo ama fayam tuyit maa ngay sant bu baax di gërëm di sant ñi may àndal ñëpp waaw maa ngi sant nag monsieur le maire bu baax a baax a baax Djibril Faye di wax waa Bargny am nañ monsieur le maire boo xam ne masuñu ko am xam nga ndax dafa ñuy jàppale si lu ñu jëgul sax ndax sama tournoi bi passé kaar yi moom moo ko jël jox ko booy te yëguma si dara billaay wallaay xam nga maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam nga di ko ñaanal waaw Djibril Faye la tudd billaay te maire Bargny dañoo yéex am maire bu mel noonu ndax maire yi fi jaar yëpp gis nañ du ñu sax toppatoo waaw bu ñu amee combat du ñu lijjanti mais moom heure bu mu amee combat da siy jàpp gis nga wàllu santé bi instant ñu toll ne mu ngi siy def lu garaaw hôpital yi mu ngi koy defaraat tali koro bi ndax ñun amuñu lu loolu maa ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax bàyyiwuma kenn ku si mel ni Cheikh Ndiaye sama doomu ndey ak chauffeur mag bi papa ak Mbaye Sow kooku sama lépp la barki yàlla ñoom moo Nimza ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm di sant waa todd bu baax a baax a baax xam nga di sant lébu yëpp fukki penc ak ñaari rawatina waa Bargny ndax bay sa wu tànk si amay dégg di sant Tafa ak Def di sant sama gars yi nag Baye Fall yi ñooy aw ma seen fay waaw gis naa niñ may taxaw bu baax di sant ñëpp waaw di sant Alaaji Gaye aussi waaw kooku sama waay la sama lépp la day sonn samay mbir